alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala man arsalahu llahu rahmatan wa hidayatan lil alamin sayyidina habibina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashaabihi wa xulafaihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. mbokk yi asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw bi nu sante yàlla sunu boroom di julli ci sangu àddina ak sangu alaaxira te mooy sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi yëkkati nuyoo bu tedd muy jàmmi yàlla ak xéewalam ak barkeem di ñaan yàlla sunu boroom yàlla na ko yàlla wàccee ci àdduna bi yépp. fa tabaarakallahu di jiital ci nuyoo bi sunu kilifa yu tedd yi nu am ci réew mi yépp, jiital ci sëriñ Babacar Sy Mansour, waaye itam ñaanal sëriñ Muntaxa Bachir, noonu lañuy ñaanale itam Cherif Abdullahi Thiaw Laye, waaye itam ñaanal Cheikh Mahi Niass, nuyu sëriñ Cheikh Tidiane Niass, waaye itam ñaanal xalifa maam Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani, waaye itam ñaanal waa jàngu bi, ñaanal réew mi yépp. yal na yàlla defal ñépp jàmm ci daraja yonent bi alayhi salaatu wassalaam. mu mel ni ñu ngi nuyu mboolem soppe boo xam ni jamono bi yaa ngi jàkkaarloo ak sunu paas bi nga xam ni moom mooy Oustaz Modou Fall xam sa diine. fa tabaarakallahu di ñaan yàlla sunu boroom lépp loo xamante ni bi itam wax nañ ko muy njariñ, yal na yàlla boole ñu yiw bi ñun ñépp ci barke sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mu mel ni mbokk yi dellu si waat nanu di waxtaane sunu diine. mu mel ni nag dëkkmal nanu événement bu màgg ci lislaam, ñu di ko tuddee weeru koor. weeru koor nag mbokk yi day weer woo xam ni mag ñi ko xamoon bu daan ñëw dañ ko daan way. bokk na ci mag ñi ko way mag mu mel ni cheikhul xadim. cheikhul xadim bu weeru koor masaana dugg si moom sëriñ Tuubaa daf naan yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi. daf daan tagg weer yu moom cheikhul xadim naan ko yow gan gu màgg gi ñëw nga indaale mbégte, ndax weer woo xam ni boo ca sóoboo def ko ni la ko yàlla sante danga set wicc ci bàkkaar, kon gan googu mooy gën gi gan. weer la woo xam ni itam dañu koy préparer. ni nu koy préparer moom weeru koor mooy bu ñu ko dëkkmalee na nga fexe ba raxas sa xol ba képp koo xamante ni bi ñagas-ñagas doxoon na ci seen diggante yéen ñaar, nga fexe ba loolu deñ, nga déggante ak moom ngeen baalonte àq. booy dugg ci weer wi duggee ci xol bu laab, bul xuloo kenn, bul amee kenn xaar ma yàlla. su ko defee loo jaamu ci weer wi, loo ci sonn yàlla mën la koo nangul. lu mat a bàyyi xel la. su fekkee dañu wax ni jullit bu xuloowee ak moroomam lu ëpp 3 fan lu mu jaamu ci yàlla, yàlla du ko nangu. waaw nga xam lii ba pare ak ni koor mettee, nga bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi yu bare ngir lan? jaamu yàlla. nga def ko nag 1 fanweeri fan, nga dem ca yàlla, yàlla ni la li nga doon wóor lépp 0 la, te li la ko teg mooy xuloo ak dagg sante ya nga defoon ci bi ngay dugg ci weer wi te bàyyiwoo ko xel.
nit nag bu ñagas-ñagas doxee ci seen diggante saa yoo demee ba nar a jubóog moom seytaane dafay ngembuwaat gën laa dooleel ni la bis boo ko njëkkee woo téléphone danga ñàkk fayda. allahu akbar. ñaari nit suñu amee problème bis boo amee xolu ni dinaa ko woo jubóog moom ci la seytaane di ngembuwaat, ndax seytaane la mu waxoon yàlla ca la nekk. daf ni woon yàlla danaa fexe ba sa jaam ñi duñu am jàmm, danaa fexe ba duñu juboo, danaa fexe ba ñuy tongoo, danaa fexe ba ñuy am problème. léegi nag looloo tax bis bi nga nee tey laay jubóog kii danaa jël sama téléphone woo ko. am na ñoo xam ni bu ñu xuloog nit boo leen fayoon ay milliards mënuñoo jël seen téléphone woo ki ñu xulool pour jubóog moom, parce que seytaane daf lay dominer. danga naan loolu moom dee dem safara moo ma ko gënal. allahu akbar. xuloo mënta ñàkk, waaye nag nit du jàpp mer. su ko defee nag nga waajal ko. bu ñu nee suba la koor gi, soo ko mënee balaa nga tëdd nga def 2 ràkk. su ko defee boo jullee 2 ràkka ba pare nga yéene ci sa biir xol ne yàlla fas yéene naa laa wooral fanweeri fan yépp ngir jaamoo la ko. boo xasee yéene foofu dootoo yéene waat lu dul nga nekk jigéen sa ngant dab la nga dog, booy déparaat da nga yéene waat. mais yéene weeru koor moom nekkul ni booy xëdd ci ngay yéene de, déedéet. buñ nee suba la koor gi ci ngay yéene ni fas yéene naa woor fanweeri fan yépp. boo feebarul nekkoo ci tukki danga war a woor. yàlla nee na fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxar. ki feebar moom lañu teggil ñàkk a woor. ki feebar moom lañu teggil ñàkk a woor ak ki nekk ci tukki bu sori. waaye ki nga xam ni tukki bi muy tukki nekkul tukki bu neex yàlla, kooku bu woorul day am bàkkaar, parce que tukki bi ngay tukki nekkul tukki bu neex yàlla, moo tax dangaa war a woor. boo fi jóge woon par exemple naan da ngay dem Bercy pour fecc ji, mu dajeeg weeru koor nga lànk ni wooroo, yàlla nee na bàkkaar ngay am. su may wax tukki teggil nañ ko ki woor. kii tukki bu neex yàlla moo tax ñuy wax. su ko defee nag nga yéene. boo yéenee ni danaa woor 1 fanweeri fan, boo xëyee boo mënee xëdd dafa gën, parce que yonent bi daf ci insister. damay faral di wax ne yenn saa yi nga dégg ku naan man de xëdd mënuma ko, waaye wax gi ko yonent bi wax ni daa baax rek jar na même boo doon yeewu naan ndox sax tëddaat baax na. waaw wax bi ko yonent bi wax, yonent bi nee na tasaxaru fa inna fihi barakatun. yonent bi daf ne dee leen xëdd, dee leen xëdd, dee leen xëdd. ñu ne ko lu tax? mu ne parce que yàlla xamal na ma ni xëdd am na barke. allahu akbar. li ko Seyduna Muhammad wax war na tax même bu fekkee nekkoo ko mën a lekk fajar, parce que nit ku nekk ak ni mu bindoo, am na ñoo xam ne mënuñoo lekk fajar. waaye même boo ko mënul it nga jóg dundal sunna boobu ngir li yonent bi wax ni dee leen ko def. nga yeewu rek guux kaasu ndox te daat xëdd nga. jamono ji nu ne asalaatu xayrun minan nawmi nga bàyyi lekk. dugg nga nag léegi ci koor gi. boo duggee ci koor gi nag bul jàpp ni lekk ak naan dong lañ la tere, déedéet.
dañu laa tere lépp luy bànneex ci bëccëgu weeru koor. amoo droit sëy ak sa soxna, amoo droit xool jigéen yenn xool yi ku la lewul, amoo droit jaxasoog moom ci bëccëgu weeru koor, amoo droit fen, amoo droit njaaloo, amoo droit jëw. ni cër yépp waree woor comme ni sa làmmiñ wooree, lekkoo naanoo tere ko cër yépp. bul dem ci lu xaraam, bul wax lu xaraam, bu la kenn dugal lu sa yoon nekkul, bul werante, bul dox doxi caaxaan, bul dem fenn foo xam ni boo fa demee gis fa lu naqari yàlla. koor gi daal bul jàpp ne lekk ak naan dong la, déedéet, dañ la koo tere, mais aussi noonu nañ la teree lépp lu xaraam ci bëccëgu weeru koor. su ko defee nag yow jullit bi nga xam ni boo wooree doo jëw, terewuñu la jëw ci journée koor gi, weeru koor gi lañ la tere. yenn saa yi nga gis ku tàmm jëw ba premier jouru koor day am problème. dafay ñëw naan xaritam, yow de man li ma dégg, man sax damaa woor sax bàyyil ba ngoon, yow daal muñal ma rek bañ ndogu, buñ ndogoo nga ñëw ñu kaakaa bi. suñu ndogoo ba pare ñëwal ñu kaakaa bi. waaw yow waxuñu la journée, weer lañ la wax. même boo ndogoo ba pare bul jëw. même boo ndogoo ba pare bul jëw, dañ la ko tere. jëw ba pare nekk ci ay garam place yi, woor ba pare nekk ci ay garam place yoo xam ni dañ fay yàqati dara nit, dañ fay jëw nit, dañ fay tudd nit. parce que ñu bari jàpp nañ ni boo ndogoo yaa moom sa bopp. yenn saa yi nga dégg ku naan boo xasee ndogu moom yaa moom sa bopp ba fajarati. déedéet, shehru ramadan, weeru koor, waxuñu yawmu ramadan, déedéet, shehru ramadan. waaw su ko defee weer wi yépp nga moytu lépp loo xam ne sunu boroom daf la ko tere, nga moytu ko. soo wooree ci journée bi, soo mënee jàng alquran nga jàng alquran, soo ko mënul nga yor sa kurus, astaghfirullah, loo ci wax doyul. salaatu ala nabi, te mooy allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim, loo ci wax doyul. subhanallah walhamdulillah allahu akbar, loo ci wax doyul. waaye la ca gën mooy astaghfirullah. bàkkaar yu bari yi nga defoon nga profité ci weeru koor gi ne yàlla baal ma ko, yàlla li ma juum ci 2021 bi bari na, yàlla li ma la fi tooñ ci 2021 bi bari na, ay waay yàlla soo ma jéggalul fu ma jëm. astaghfirullah, yor sa kurus. soo mënee jàng alquran nga jàng alquran, surtout ci bëccëgu weeru koor. fexe ba moo mënee alquran ngay wàccee kaamil. wàccee kaamil ba mu àgg, jubluwoo ci dara, ne yàlla maa ngi lay ñaan fu jullit mën a nekk ci àdduna la cay cëram yàlla nga ko jox yow yàlla. ñi dem ñi jiitu nga yërëm leen. ci bëccëgu weeru koor boo ko mënul nga déglu tafsiru alquran, jàpp ci télé yi déglu tafsirul quran. boo mënta liir nga ubbi kaamil bi te nga ànd ak njàpp tey fëyate fooy yi di xool bi nga koy xool rek danga ciy am yiw. waaye koor goo xam ne boo wooree doo julli, ana koor gi? yow kay da ngay grève de la faim, da ngay xiifal, woor ba pare doo julli. yow boo wooree da ngay nelawa nelaw ba nuroog nelaw ne da ngay jaamu yàlla. loolu mooy wóoru ñàkk pexe, mooy wóor naa mais benn coono duma ko ci am, nelaw taal sama kilim, amul astaghfirullah, amul laa ilaaha illallah, amul allahu akbar, amul dara. am na ñuy nelaw ba bu nu yeewoo dañuy sëlmu rek dog jot, daanaka mooy yendoo nelaw. assalaatu fi waqtiha, julli dañ koo bëgg ca waxtu wa. tisbaar julli woo ko ci waxtoom, tàkkusaan julli woo ko ci waxtoom, parce que yépp mi ngi la fekk ci kaw lal bi ngay nelaw. nit dafay am jom. boo demee bitim réew, Europe,
ña fa koor gi di fekk dañuy woor ba pare di liggéey te seen heure moo gën a gudd. boo demoon Espagne tey bu la koor fekkoon Espagne mbaa mu fekk la Paris 9 heures et quelque la ñuy dog te teewul ña ca war a liggéey dañuy liggéey. kuy wër jàmbaar ba agsi ci ñoom jàpp leen. moo tax bu ëllëgee yàlla dana leen teral ñoom ñépp parce que foowee wunu diineem ji en même temps ñi ngi tuur seen ñaq pour am lu nu dundee. am na loo xam ne mat na bàyyi xel. jaamu yàlla kenn du ko foowee. waaye wóor ba pare benn geste benn acte jaamu yàlla doo ko def. xoolal xare badar bi ngay dégg li muy rëy weeru koor la woon xare badar bi ngay dégg da ngay gis ni jullit ñi ci seen wàllu bopp ba ñuy xeexi dañoo wooroon. nekk 313 personnes ba pare woor ci digg naaj wu tàng wi jullit ñi yéeféer yi ñoom dañoo añ ba suur ba pare nekk 4 junni war a jàmmaarloog 313 personnes. yàlla ni leen comme da ngeen a am ngorug woor ànd ak man duma leen seetaan benn yoon ñu leen di demine. mbooloo mi néew na waaye kam min fi atin xalilatin xalabat fi atan kasiratan bi iznillah. danaa leen yónnee ay soldaar ñu xeex la leen ba ngeen am ndam ndax man yàlla ku ma lebal ker ma fay la guddi. keroog la yàlla yónnee ay malaaka ñu ñëw participer ci guerre bi di dimbali jullit ñi. moo tax koo gis mu faatu te jaasi dalu ko yet dalu ko mu sedd guy te amul benn tërgën jàppal ni malaakaa fa jaar dóor ko mu daanu. wala qad nasarakum allahu bi badrin wa antum adilla fattaqullaha laallakum tashkurun iz taqulu lil muminina alan yakfiyakum an yumiddakum rabbukum bi 3,000 min almalaikati munzalin bala in tasbiru wa tattaqu wa yatukum min fawrihim hada yumdidkum rabbukum bi 5,000 min almalaikati musawimin. il faut nit di jaamu yàlla ci koor gi. il faut nit di jaamu yàlla ci koor gi. terewunoo kenn nelaw bu la neexee am nga droit nelaw ci bëccëgu weeru koor parce que nag koor da ngay sonn mais waxuñu nga jël sa temps bi yëpp nelaw ko. xanaa boo tëddee jullee fajar ba pare tëdd di nelaw 2 heures 3 heures 4 heures julli suba ba pare tëdd 6 heures 7 heures 8 heures 9 heures 10 heures 11 heures midi 1 heure nga jug julli tisbaar li des ci journée bi nga jaamu ci yàlla. li des ci journée bi nga jaamu ci yàlla. mais loolu nit daf koy xam. li des ci journée bi nga jaamu ci yàlla. xam ni saxaaba yi daan nañu woor ba pare di xeex ngir lislaam am ndam. kon yow jullit bi la jaraloon saxaaba ya ñuy woor ba pare di xeex kenn warula ci jiitu yow jullit bi. waaw su ngeen wooree seen mbokkum jullit mim leen leer ni woor na waaye wóor na leen ci seen xel mu sell ni amul lum ndogoo. waaw nga yëkkati sa alal dimbalee ko te yàlla tax mu ndogu. gis nga nit ñi bu nu xamoon yiw gi nekk ci nit ku woor nga dogal ko allahu akbar. soo gisee am na ñoo xam ni dofuñu li ñuy def xam nañ ko. bu koor gi jotee ñu jënd seeni tàndarma ak seeni kafeek toog ci mbedd mi ñi woor ñu leen koy jox xam nañ li ci nekk. parce que yonent bi nee na biir bu xiif nga def ca ñam moo gënal yàlla tawaaf kaaba gi junni yoon. allahu akbar. biir bu xiif nga fexe ba def ca lu boroom lekk moo gënal yàlla wër kaaba gi junni yoon. allahu akbar.
moo tax boo demee Màkka ñoom ñi nga xam ne xam nañu lu mu gàtt-gàtt diine te ci ñoom la yonent bi wàcc ñoom bu koor jotee da nga gis ku miiraas boppam ngir néew ji doole yi woor. yéen ñi yàlla mën loo ngeen mën ko, ku ci nekk koñ ba nga dëkk bu dee moodu nga dangaa tukki koñ ba nga dëkk xam nga fa ku néew doole koo xam ne leer na la ni yow bi ngay tukki bàyyi woo ko woon mu am, wala boo wootee seen koñ laajte nga ñu ne la diw nanu meloon ba tey noonu la nu mel, nga yónnee fa saaku ceeb. du la wàññi dara. saaku ceeb buy jar 15 000 francs te boo ko génnee ci sa alal ji la yàlla dénk sax doo ko yëg, waaye mu mën laa jural yiw gu bare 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 muy nga yónnee benn 15 000 francs kenn ci say dëkkandoo nga jox ko sa rakk wala nga jox ko sa mag ni ko jëndal ma ceeb bi yóbbul ma ko ko ñoom diw, jëndal ma diwlin, jëndal ma suukar, jëndal ma tàndarma. paa jàkka ji paa yiy julli si ci jàkka ji nga xam ne am na ca ñoo xam ne retraité nañ seen xaalis demeetul noonu, am na ca ñoo xam ne ndogu li sax dañ koy taaba nga ne ko paa diw joxal ma ko 2 téeméer, paa diw joxal ma ko 4 téeméer, paa diw joxal ma ko nàngam, nee ko rek na ma ñaanal. Allahu akbar. profitoo ci weeru koor gi am sarde ci sa compte mu bari tiyaaba, mooy koo mën a dimbali ko. te booy dimbali nag na ànd ak sutura. waxuma diri saako ceeb jaarale ko ci koñ bi ñu naan diw a jënd saako ceeb, diw mooy dimbali waa kër ñoom diw, du sutura. te kuy dimbali bu mu siiw, bu ko wax sa yaay, bu ko wax sa papa. am na maire yoo xam ne boo leen nee diw laay jëndal saako ceeb dañ lay gàntalal parce que jàpp nañ ni ñoo la jur, loo liggéey ñoom nga ko war a jox, waroo leen fee jéggi di jox keneen. déedéet, booy def lu baax bu ko wax kenn. am na yoo xam ne li ma lay wax xam ngeen ko. yenn saa yi nga ni sa yaay dangaa bëgg a may diw sàngam wala sa tànta ji wujjeeg sa yaay, boo nee sa yaay danga ko may nàngam, sa yaay du ci d'accord. moo tax loo ciy def nëbbu ko. koy dimbali ci koñ bi dimbali ko te yàlla tax, mais bu ci déglu accord kenn. koo dimbali fàtte ko. koo dimbali fàtte ko. koo dimbali fàtte ko. dañuy dimbalante mbokk yi. ñi néew doole ne ci réew mi amuñu lu nu ndogoo, nañ leen jàppale. ndimbal nekkul ci denc naa ay milliards doog a dimbali waate, déedéet. même 2 téeméer boo ko amee cof ci 20 dese 900 dimbalee ko ki yalwaan ki amagul lim ndogoo. xanaa xamoo sarax bi ngay sarax nit dimbali ko te yàlla tax lim la mën a ubbil. yenn saa yi da nga jékki-jékki xéewal dikkal la xamoo lu la ko jox, ka nga dimbali woon te yàlla tax la yàlla dëgg ci acte boobu ba dimbali la. waaw su ko defee nag nit daf koy xam. soo wooree gàttal sa làmmiñ, boo wooree gàttal say cër. am na ñoo xam ne ku leen seeti jëw, koo xam ne boo ko seetee ci bëccëgu weeru koor mu jëwloo la, daggal seen relation ba koor gi jeex. waaw am na ñoo xam ne foo leen seetee jëw rek. waaw ku ne am nga xarit boo xam ne boo ko seetee fokk mu jëwloo la, dara nga ci mënul. ñooñ ñëpp nga dagg sa relation ak ñoom parce que weer wi nga nekk laajul jëw. weeru jaamu yàlla la, weeru jàng alquran la. Cheikhul Xadim daf ko daan tagg bu daan dëgmal si, yaa xayra dayfin la ko daan wax. waaw jàkk joo jugg ña ngay tafsir alquran. waaw kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. yàlla dugal ci nag guddi gu màgg muy guddig laylatul qadri, guddi goo xamante ni bii moo gën junniy weer nga ciy jaamu yàlla, la nga mën a am ca benn guddi googu muy guddig laylatul qadri. malaaka yi di wàcc di ñaanal nit ñi xéewal, di ñaanal nit ki barke, di ñaanal nit ci teraanga ba keroog fajar gi di xar. salaamun hiya hatta matla'il fajri. ku ci mën a dimbali nit nga dimbali ko. dimbal ca la nga am, ca la nga man. yàlla forcé wul kenn. dimbali nit ca la nga am, ca la nga man. waaye nanu moytu suukaru koor yi bëgg a tukkal àdduna bi, bëgg a tëkkal sunu kër yi.
suukaru koor du farata suukaru koor du farata suukaru koor du farata nanu ko xam na nit ñi def lu ñu manta noppalu waaw góoru nit ñi ku ko bëgg a topp danga alku nit ñi melu nu nenn ku yebu booy jëflanteek ñoom sa kemtalaayal kàttan boo fi miiraasee sa bopp ngir bëgg tagg wala nga jaay sa alal ngir bëgg tagg na la leer ne tagg wi ngay bëgg xasa ngi ci kanamam di ñëw ku ñu tagg tey bu subaa danañ la xas wala tuti minhuma xasman wala xakaman fa anta taarifu kaydal xasmi wal xakami ki lay xas tey boo calculer ay weer ci ginnaaw taggoon na la ki lay tagg tey boo calculer ay weer ci ginnaaw xasoon na la lii mooy réew mi ku ci ne defal loo manta noppalu billaahi wallahi tallaahi ku ciy bëgg waaw góoru nit ñi dóor nga sa loxo ci ëkk bu la kenn ci àdduna jaral nga miiraas sa bopp bu la kenn gënal sa bopp bu la kenn gënal sa bopp waaw góor ci jamono bi moo jarta sàkku ci kenn kan moo lay gërëm continuer ci ngërëm li à vie gërëm naa ko à vie duma ko critiquer amut gërëm tey suba xas mais lii moo fi am nekk bitim réew di ñaq sedd bu metti bi ay weer ci ginnaaw yéen ñi nekk bitim réew ci hiver ngeen nekkoon da ngeen doon liggéey ci galaas gi mu metti lool heure bi ngeen di xëy 5 heures du matin waa Sénégal a ngi nelaw ba yuut seeni lex ngeen liggéey seen teraanga weer ba weer ngeen di laal seen xaalis tubaab bi du leen may dara liggéey jafe ngeen di rayante ba am ko am seen teraanga di ko bazarde di ko pasaree bëgg tagg joxal ma diw jesner bii joxal ma diw 50,000 yi joxal ma diw 100,000 yi joxal ma kii suukaru koor bi sama njëkke bii sama goro bii bi mooy sama première koor mi ngi ma fiy doog a fekk il faut ma teral samay njëkke mais njëkke yi dañoo ànd ak kenn njëkke bii tax ngay sonn daa ànd ak yow gëmu la sa xaalis la gëm bis boo ñàkkee xaalis mu won la gannaaw am leen xel te yeewu seen alal ji ngeen di liggéey ngeen jéem a xool lu ngeen ci investir def bitim réew 5 ans 10 ans ñibbi si yem ak ñépp fala gàcce yam gàcce mënu koo weesu yow mi tukki boo ñëwee war ngaa wane lu tax nit ñi xam ne tukki woon nga investir nga am nga fi nàngam yokk nga ay liggéeykat ci société bi fekk nga ko amul woon liggéey nga may ko départ jàppale nga ay nit sa tukki am na résultat mais dem ba ñëw yem ak ñépp li nga yor lépp nga bëgg ko bazarde ay teraanga joxal ma sama yaay 50,000 yi sama njëkke bi moom daa féeteeg man sama njëkke bee kii sama xaritu jëkkër la sama lonko bi sama lii sama laa dof bis boo jeexalee ñu woon la gannaaw amul kii amul kaa réew moo xam ne boo jógee Europe moodu yi xam nañ li may wax def fi 3 mois koo dajeel mu ne la xanaa ñibbeegoo pour man ñibbi nga yenn saa nga daje kenn mu ne la pour man ñibbi nga bu yàgg yaakaaree tuñ la booy doog a ñëw yor kañ nga ñëw boo fi yàggee xanaa ñibbeegoo booy doog a ñëw kañ nga ñëw boo fi yàggee xanaa ñibbeetoo ñii di ngunum mi ne xanaa dañ koo refilé damay doog a sëy si li ma gën a soof mooy yenn saa nga dégg ko naan bii mooy sama première koor mi ngi ma fiy doog a fekk kon nag sama njëkke bi mënuma koo bañ a joxeel mais nag ñaanal yàlla di am chaque jour di mën a joxe de bis boo ko tëbalee dootoo ko defati yenn saa yi li gën a bon ci àdduna mooy di tricher yow suukaru koor yenn saa yi nga jox ko koo xam ne danga ko koy jox mais leer na la ni yow kii bëggu la sa goro boo xam ni jubluwu la mais am nga wujj sa wujj bi joxe na rek foog nga joxe sa wujj ba nekk bitim réew mën a joxe 100,000 ak 50,000 bu ko lebi yow mi ko amul yamoo leen yàlla bind te yamalewul ñi baaraam yi wuutee noonu la wërsëg yi wuutee man di wujje kuy maye 100,000 francs da ko man di ko def man mi ko amul duma ko lebi duma teggi natt duma leb nattu jàmbur duma lekk lu ma warta lekk duma ko def mais wujj bi moo sonal nit ñi sama wujj bi jox na sama goro bi 50,000
commencé woo say mbokk yi man tam mënumaa bañ a joxe bu yebu ngeen lijjanti ma jox ko sinon du may yaatu ci kër gi sinon nangam. yéen goro yi it ngeen nekk ay goro yi intérêt seen doom yi jabar yi nu am da ngeen leen a war a yamale te ngeen bàyyi seen gënale bi bàyyi leen bu ngeen amee ay doom yu góor ñan ca takk te seen doom yooyu amuñu teraanga bu ñu leen joxul suukaru koor waroo leen ko sippi jigéen ñiy sëy ci kër gi parce que amuñu ko bu ñu la joxul suukaru koor sippi ko kii jëkkëram parce que yaa ko jur. bu leen toppandoo baaxul diw joxe na 50,000 diw joxe na jesner joxe na njëkkeem joxe na nàngam sama njëkk bi lii yow ku am fukki rakk yu jigéen am 15 rakk yu jigéen boo bëggee jox ku ne 50,000 xanaa da ngay yalwaani. diw mënuma ko bañ a jox suukaru koor sama njëkk bi damay joxe teraanga léegi suukaru koor sax da ngay ànd ak sa géwal jiital ko ànd ak ay bongo man en tant que weeru koor ñuy bongo ngay joxe say teraanga. suukaru koor yi mi ngi tukkal àdduna ku ko mënul bu ko def. suukaru koor lamu or la jox njëkkeem ñii di joxe ay paña boo xam ni lépp ci nekk ñu di ko film njëkke yi bu nu jubóowee ak yow sa paña bi danañ ko estati ba korite chaque jour pour gaaruwaale sa wujj bi ko joxewul parce que amu ko. ñoom intérêt lañ jiital intérêt bari na njëkke yow fii gis seen sëyu càmmiñ yi bu tasee ñoom la parce que ay seytaane lañu duñu defar yàq rek mooy seen métier ak bëgg kilifteef ak di xuggaliku ak di jaay mbagg te duñu tus. yow mën nga kër goo sëy tas ñibbisi ci kër gi bëgg a amer di nit ñi bëgg ni yaa moom nit ñi yaay dogal sa yaay far la nga yaakaar ni yaa ci nekk mais loolu yow jigéen nga. jigéen jii ngay bunduxatal muy sëy si ci kër gi jigéen la comme yow kii ngay jaxasee goroom di wane ni sa yaay mooy goroom yow yaa waroon a yor sa puso di ñaw ci diggante bi mais njëkke yu bari ñoo tas seen kër yi parce que ay seytaane lañ ñooy yàq. lu sa jëkkër woowee ngay fen di ko jaxaseeg jabaram loolu mooy sa rôle. far boo am janvier février da nga koy bàyyi mars nga amaat ko bees nii ngay jàppee sa àdduna lamb doo am jëkkër mais di jaxase rek. njëkke yoo xam ne intérêt rek ak ñaan xaalis boo ñu amee njëkke bu bees bu ne bitim réew allo waa dooma wari dara dooma Orange Money dara dooma ñàkk fayda tim sa moroomu jigéen di ko yelwaan loolu baaxul. nit day diiñ nit dafay am personnalité. allo sa greffage bi nga amoon fan yi passé bi nga tegoon doo ma ko yónnee abal ma ko ci suñu xew bi abbu li ma gën a bañ sama àdduna jigéen juy àbbu bu jigéen ñépp jeexoon ci àdduna ñu ne ñi fiy des mooy àbbukat yi duma takk jabar. nit dafay gëm boppam. nit dafay gëm boppam mais ñu bëgg leen a teg benn pression bi ngeen am ko waaw léegi koor gaa ngi ñëw damay commencer dajale parce que problème bi mooy il fallait que ma joxe suukaru koor tamit nit du def lu mënul. nit sooy def dangay def loo man olof njaayee ko lépp nit def loo man mais soo tëddee nelaw def loo man soo tëddee nelaw su ko defee loolu nanu ko bàyyee xel bañ a yenu suukaru koor gi fii suukaru koor gi li gën a soof mooy da ngay gis meer boo xam ne daa jebet bañ tere ko suukar muy laaj suukaru koor yow nooy jebetee di laaj suukar jebet yow da ngaa jebet dèjà looy doyee suukar si man de diw joxuma suukaru koor. yamale leen seen doom yi te bàyyi ku leen jox ngeen tagg ko ku leen joxul ngeen critiquer ko. mat naa bàyyi xel su ko defee nag soo wooree nga moytu lépp luñ la tere
boo demee nag ba dog jot nga wax ni allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu faghfir li ma qaddamtu wa ma axartu soo ko mënee nga dogee tàndarma. ok ñaan la yàlla yow laa wooral maa ngi lay ñaan nga jéggal ma samay bàkkaar yi ma def yu njëkk ak yu mujj wóoraluma ku dul yow ñaan yàlla mu nangul la ko. parce que nag lii mooy li nga xam ni noonu la jullit war a wooree. su ko defee nag comme dangaa wooroon yow jullit bi itam boo bu la ko sa poche mayee koo tane nga dimbali ko. yéen jigéen ñi nekk ci kër yi di sëy itam ngeen góorgóorlu ci koor yi di toppatoo seeni boroom kër. yéen doo liggéey fekk ci kër gi jigéen ju nelaw ba dog jot te ndogu lu baax sax mënula koo defaral. am na jigéen ñoo xam ne buñ la xentalee bisaab booy sotti bisaab bi boo dawalee sa bët boo toogee ndakaaru da ngay seen Cees ndax xormbet bisaab yu xormbet la ñuy defal seen jëkkër yi ci weeru koor. buñ la lalalee nàpp nga yaakaar ni dorob bi ñuy paasee lañ la lalal ndax bari ay dagg-dagg. kaas yi ñuy naanee boisson moom la ñuy teg ci nàpp bi naan la xelli ci kafe. suukaru bekk lañ lay suukaralee sa kafe. xamuñu tus loolu ba kañ loolu baaxul. bu koor gi jubsee bu la ko sa doole mayee sa kàttan may la ko ku ko mënul yàlla tegu la loo mënul demal ca fa ñuy jaayee kaas yu rafet yi vaisselle yu baax yi nga toppatoo sa boroom kër ba mu yëg ni moom dafa wooroon waaye fekk na fi ndogu tey. defal say sur le plat defar say omelette defar say fromage yu baax lépp loo xamante ni bii boo ko defalee sa boroom kër mu kontaan yëg ni wooroon na waaye yëg ni fekk na fi jigéen ju ko toppatoo. bu ñëwee na la fekk nga sañse ba rafet. jigéen day sañse boole kook di ko toggaale mais bëgg ni booy togg seen robb yooyu nga xam ne xawma 2000 lay jar nga xam ni robb yi daanaka bu doon promo ay robb yoo xam ne miin nga ndakaaru laa ko tuddee man robb yoo xam ne duñ ko wàcc benn yoon mais ba kañ nit dafay civilisé di toppatoo sa boroom kër. bu koor gi jotee nga sol sa boroom kër ba du mën a reer buy naafile sax naan la man mënuma taxaw taxawaay bu yàgg ndax maanaam doo ko may jàmm comme ku yor xale bu ndaw di ko jàngal lekk. mais koo xam ne loolu sa jëkkër waxul xamoo ko karaafu ndox mi ngay teg ca robinet ba nga koy tànqee ñëw indi amul galaas amul dara kafe gi fuuraloo ko yàlla boo ne jadd nag taxaw ci kanamam naan ko alma 100 francs ba jëndali la mayonnaise ci mbedd mi nga wor ba ngoon sa jëkkër ngay jël mburóom di ko pëyee ci ngelaw li naan da ngay jëndi mayonnaise fukki dërëm. parce que dafa am jigéen ñu dof de dafa am jigéen dañoo doppooral xamuñu lu gaal giy riir. il faut ñu jàngal leen ni ñuy sëyee ngeen xam ko di toppatoo seen jëkkër yi. mënoo leen fee nekk di dof lu di sëyee nu mu leen neexee te bu ñu leen takkalee wujju ngeen naan seen jëkkër tayu ko sa dof gu metti gee tax ñu wutal la wujju dof xamoo li xew. am na loo xam ne jaaduwul parce que jigéen li nga war a def buñ la ko waxee rekk amatul sens waaw. ko defee loolu itam yàlla na yàlla defal ñu tawfiix ci daraje Seydina Muhammad yàlla na ñépp am jàmm. su ko defee dañu ne woon nañu ñëw waxtaan ak yéen ci guddi àjjuma gi. ñu ngi leen di fàttali itam suñu projet boobu nga xam ne yaakaar naa yéen ñëpp yëg ngeen ko muy suñu daara internat boobu ñuy tabax ca Kébémer muy daara joo xam ne liñ ci bëgg mooy jullitu yàlla yépp mokkal alquran ni ñu ko jàngee ñun ba mokkal ko lañu bëgg doomu jullit yi nekk ci réew mi jàng alquran mokkal ko. su ko defee nag daara ji tàmbali nañ ko maa ngi dugal vidéo yi tout le temps nit ñi di ko gis ndax
jamono moo toll foo xam ni boo dee sumb projet nit ñi di jël seen xaalis di la ko jox foo toll dee leen wan fi liggéey bi toll, jamono moo ko laaj. parce que nag jëfi léegi il faut seede daf koy tingom, te boo neexul deret da ngay xam sa bopp. su ko defee liggéey boobu nag ñi ngi ciy woo ñépp, lu ñu ci nit mën a dimbalee ci ñaqam defaloo ñu ko, parce que ñun bu doon ñun rek am nanu ko. ñu ngi dund, ñu ngi sant yàlla sunu boroom, ñu ngi sant bu baax macha allah. bu ko defee liggéeyu daara ak jàkka moo mel noonu. bis bu nekk ngeen dégg jàkka ju ñuy laajal pour participer, lan ca bëgg mooy jullit lu mu ca def ci ñaqam mu xam ne lii moo ko ci def, bu ëllëgee yàlla fay ko ko ni ko daara jan doon tabax day dugaloon nga ca sa alal. su ko defee ñu ngi ciy woo ñëpp, di ci woo jullitu yàlla yépp ci liggéey boobu incha allahu taala. numéro bii nag ñu bind du sama numéro, man sama numéro mooy 78 430 11 38 78 430 11 38. loolu mooy sama numéro. képp koo xam ne bëgg nga ñoo jàppale ci daara jii ñuy tabax, boo ñu woowee ci numéro boobu wala nga bàyyil ñu message, danañ la wax incha allah nan nga mën a def ba ñu jot ci. 78 430 11 38. su ko defee loolu mooy numéro bi. yal na yàlla defal ñëpp jàmm, yal na ñëpp wér, yal na yàlla yóbbu ñu ci koor geeg jàmm, yal na yàlla nangul ñu. wasalaamu aleykum wa rahmatullah.